Basit naka woor gi tey woor nga est-ce que woor nga tey koor gi la yàqal koor gi tey daa métti de waaw non Sow garaawaay Sow nee ngeen def yéen a ci jàmm sant yàlla nee ngeen def ak coono sant yàlla alhamdulilah barikal gën ñu noo gisee gën ñu gisee nee ngeen def ak coono sant yàlla alhamdulilah barikal nomu naa la de wallaay maa raw maa yaa ngi ci jàmm maa ngi sant bu baax nee ngeen def ak coono ñi ngi sant kon yàlla yéen nag maa ngi la romb sa buntu kër waaw maa ngi fa bëggoon a jaar waaye dama gis nit ñi rang la ndeysaan fees fa dell ma ni ci sama waaj ndeysaan bëri xam-xam rek sant yàlla rek xam nga boo bëree xam-xam nit ñi ñoo lay wut ci dëgg la gis nga kër goo romb kenn rangu ko boo ko amul xam dëgg la woote xam-xam bi bari na si dëkk bi waaye yow garawaay kenn na tubluwul sa xam-xam man mi xam naa si dara jërëjëf man yow rek laa gëm jërëjëf sa xam-xam rek laa gëm jërëjëf xam nga Malaw ñun ay doomu aadama kese lañ dëgg la matuñu yàlla moo wallaay wallaay waaye léegoo lee nag nga nekk ci mbir di ci yëngu dëgg la waaye du doon yow lii tax ngay faj soxla jàmm yàlla yi waaw du doon yow lépp suñu borom mooy tax dëgg la moo tax ñu li fay nekk di jàmm yàlla yi dëgg la ci nit ñi wallaay noonu la waaye nag yow nag daanaka liñ naan woote yàlla gën mu nit waaw daje gii nag gën naan du daje hasard wallaay ndeysaan ndax depuis boobu ba tey maa ngi bëgg a ñëw sa kër wallaay def na rek ñetti fan ci ginnaaw waaw xam nga nag ñun moom léegi ba amee ku la jege ngeen nekk ay kóol ay wëllëree ñaar yu yàgg léeg-léeg da ngay toog yàlla di la woon ci ay mbir yu bare yoo xam ne wallaay nag maa xam waaw yow danoo juboo dëgg la loo ma wax gis naa ndeysaan dëgg la li nga ma ñaanal gis naa ko jërëjëf yow rek yaa ma doyloo fu ne dem naa fa ndeysaan sëñ Modou Seyoo waaw sëñ Abdallah Diouf waaye doo seen morom ñooñu maa leen di jàngal wax na ma ka léeg-léeg ñu toog ci nekk ci liggéey yoo xamante ne dañ ci am benn ngiro keroog maa ngi toog a sëñ Abdallah mu am li mu war a defar mu ne di wax mu lay woo maa ngi dégg mu naan allo garawaay man da daa am benn man ko déet booba laa xam ne yaay ngan wax daa yaay baaxul bonkal wax daa baaxul amari xam-xam da ngaa jàng wax daa baaxul da ngaa jàng wax daa baaxul rek waaye de bari na ñi ne ci réew mi saa yu amee njàkkare ci mën a ñëw moo yow waa gars yi noonu la ñuy jëlantu si suuf dañuy jëlantu si suuf dëgg la man xam naa la Malaw nag dama amul taxawaay nag xam naa ne moom weeru koor gi wax waaw daanaka damay nekk ci yitte yi ndax boobu tey bëggoon naa la woo téléphone sax pour wax la ndax li ma la gisal ci jamono ñi ci ginnaaw xaw na bàyyi ba ndogu ma ñëw matu ko am na yoo xam ne mënul xaar ndax comme yàlla dogal na gis naa la te ma sama jot daa bariwul naa la ko yeggee rek Malaw nag war ngaa jug sa bopp lool man waaw man mi waaw war ngaa jug sa bopp lool xanaa doo faral di saraxe kay man dinaa saraxe mbuus si tigga dëgg laay fanaan tigga dëgg nag baaxul ndax tigga dëgg boo koy dee saraxe sa biir da ngay bili bande bul di saraxe yow looloo tax sama biir bi daw rek waaw léegi dégg nga man dama yaakaar nag feebar bi génn waaye sama biir su ma ndogoo rek su ma ndogoo wala may naafil duus ba kay dëgg la de naa fa nag ay kii yu bëri waay baaxul wa am man kay ma dama bëgg tigga dëgg dañ ne nit ko loo bëgg loolu ngay sarax dama dama bëgg tigga dëgg dama bëgg jeex léegi nag da ngay moytu nag di saraxe yéen sarax yi ba bàyyi naa ko def na léegi ñetti fan ci ginnaaw waaw am na lu ma yàlla woon ci yow waaw man na nag sama wëllëre nga am na yoo xam du ma ko nëbb li nga xam waaw te am na yoruma dara damaa banque waaw banque sax moo gën a yomb ci ñi ma la gisal nag boo soñee di banque moo gën ñi ma la gisal nii ndax de wax dëgg yàlla Malaw ñi ma la gisal yéeme na lool loolu lan la waaw ma gis yéeme na lool suñu toll nii moom waaye ñàppati mënu ni gémmi gi nag ngay bàyyi di taawee ka reesal rek ndiroog omelette waaye sëñ bi baal na sax waaye nag nii xam nga nit booy waaj di ko wax dara ak ni nga ma gise sëñ fi di toogu ko te damaa wóor mën naa daanu fi yéesi waaw waxal Malaw Mawti moom ma feeñ ci ay gént waaw xamal ni ma daal fu mu toll nii moom li dese ci àdduna ba bareetul kan kan loolu ma xamal kan la wax lu ma dese si ay fii bariwul kan la wax fu mu toll nii moom yaa ngi xañ démb da ngay fen daan comme man mënu ma ko ñàkk wax te sama nit nga bu yow Malaw Mawti ba mu lay feeñu ci sama jëmm mënoo war wax mu sensé yow am nga xam-xam boobu Malaw Mawti bu feeñoo di wax Malaw na nga waroon a biir soste biir déedéet Malaw yow am nga xam-xam déedu jaas garawa déedu jaas xam naa zaay xatin mawti ku ñam jun di nga ñam dee xam naa ko service daa jot rek kan moo yow tamit jotul góorgóorlu yow doo seetoo sa bopp yow lu tax seetoo sa bopp yow tamit jotul yow lu tax seetoo sa bopp yow lu tax seetoo sa bopp ay waay yow lii lan la
waay malakal mawt waay weeru koor waay damay dee ay waay ku ma yoreel bor dee nga de malakal mawt man rek la mën a seet kii su ma yëgoon du ma tase ak moom lu ma wax rek day am ay waay malakal mawti muy damay seet ci bu dégeen baay dégeen yaa ngi may tourné nii rek dañu lay ndogoo de baax na yow bandoo sax ginaar gi moom la muy jooy la lay denc bi koor gi dafa métti de waana Malick ba Malick benn meeram moo ko invité ndogu meeru lan daa am benn gelu meer bu ko invité ndogu mu yow Malick ba moom salaamaaleykum kenn fayee ko kañ la fi ñëw bay xam bay ndogu ji ah dem na de liberté 6 la wax liberté 6 la dem waaye yow kii moom baatu sànq ji ah dem na de bismillah jàmm waay maala maala laa wax déggatuma la waay déggatuma la waay malakal mawt léegi day ñëw sama kër gi damay jël si daa 3 jours damaa bëgg ngeen tëj leen porte yi tëj leen porte du commencé ki way damay dee yow bañ ma yow kii waaja de kenn du ko tàpp yow bàyyi ba waaw kii moom daf du bees da koy waaj man boo ko dugalee damay yaakaar ne malakal mawt mooy ñëw di lot koor gi métti laa ilaaha illallah du koor yow lan la maa ngi koy def balaa malakal mawt jaar fii am lu weex li nga yow kon nga wax Malakal Mawt day ñëw yow xam nga laa bëgg mënu na tëj leen fii almaaleykum ba tëj leen fii malakal mawt laa bañ mu jaar fii yéen sibu leen sax yéen sibu leen sama sëriñ bi la Papa Malick xanaa xamoo dee ci weeru koor dafa baax te yow da ngaa defar sa bopp ba pare waay déglu waay waa xoolee kii yaay yooyu ay waa ragal yàlla wuyu ma bàyyi ma yow wuyu ma déglu waa déglu ma déglu ma Malakal Mawt doo ñëw waaw loolu lañ la wax sama sëriñ ma daje loolu la ma mu ne ma daa 3 jours quelques jours yow santal yàlla may sant yàlla weeru koor gi yàlla di ma ràññ ku ci génn àdduna waaw kenn du la laaj dara àjjana di directement àjjana nga jëm waaw ñu bare de ñuy dund waay déggal kon yow da ngaa bëgg a muuru man da ngaa bëgg ma dem yow ay waay déggal ku lay doon ku lay doon bu ko xalaat ku lay doon loolu garaawul yow tey bu yàlla defee nga dem maa ngi fi wax xat ma géré la tànn dëgg Allah yaa salte yow seexlu jaamu yàlla rek seexlu xool tànn dëgg ko mool gis nga man deewatuma Malakal Mawt di du ko bàyyi wuy ma Malakal Mawt yaa ngi gis man du ma ko bàyyi déedéet wuy ma wuy ma léegi waaw wuy ma léegi noppi wala daa quelque chose deewoo doo dee du maa ngi masa noppi doo dee deewoo kon wala ñu dee man ak yow ñu dem ñu deewandoo ko Malakal Mawt xamul lool de moom xamul lool maalaw dégg nga waaw juga fu ma jóg jëm juga mooy dem doo dee juga ba pare Malakal Mawt nee na man su ma jëlee ba pare après da lay jël yow mii kan yow man mi yow oyo deew ma laa wax deew ma yow deew ma fen laa wax deew ma fen maanaam suñu famille leen jël quoi suñu famille leen jël ñu nee na yow boo bu la rey ba pare yow dégg yow lay jël yow dégg yow lay jël waaye ku leen wax lii yow lay jël yow dégg yàlla na bokk ba meel yàlla na bokk ba meel yàlla na bokk ba meel ay man damay bëgg a jom ñu wala lan jom ñu woo de man da sonn naa lu weex ba noppi xanaa day ñëw rek ñu def ma nii war a ànd kënd nii waaw Malakal Mawt ginnaaw kaay ma doon la gaaw waaw damaa dee yow bàyyil kii yow bàyyil